5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. di addu wax jëm ci wàllu politique mu mel ni Ousmane Sonko leader bu Pastef bi amaloon na nag ab visite foofee ca Parcelles Assainies dem seeti nag ki ko jiite di Jamil Sané ginnaaw gi nag ba mu fa demee mu yëkkati fa ay kàddu yu rafet ay kàddu seede yoo xam ne rek jëmale ci Jamil Sané di ko gërëm waaye itam di rafetlu rek ni mu doone ki nga xam ne nag mooy nit ku jub ndax moom ma ngay wax ni moom Ousmane Sonko Jamil moomee mën na waat ni moom di Jamil Sané du dugg lépp loo xam ne rek dafa jëm ci wàllu njublang waaye itam du lekk alal bu mu moomul loolu nga xam ni dafa jafe nag jamono ji jëm ci suñu autorité yi nga xam ne nag fi mu nekk nii waa Parcelles Assainies ma ngi leen di woo sax di leen wax ni am nañu maire booboo rek ñu jàppale seen maire bile ndax liggéey bañ fa bëgg ñu daal di koy amal moom Ousmane Sonko di wax ni rek moomee sax ni nu mel lay daal di doxalee rek ndax bu demee Ziguinchor du xool rek képp koo xam ne rek bokk na ci beneen parti ñëpp rek lay àndandoo ak ñoom di liggéey mooy li war ba tey rek muy àddu di wax ni sax foofee nag buñ fa defoon rek ab nag poste de santé duñu xool ni rek poste de santé boobee waa Pastef dong ñoo fa war a dugg waa APR am nañ fa wàll waa li nga xam ne nag moom mooy parti pur am nañ fa wàllu muy ay kàddu yoo xam ne rek moom la kii di leader bu Pastef bi di Ousmane Sonko daal di jébbal nag Jamil Sané di maire bu Parcelles Assainies